Assalamualaikum wa Porokhane asalaamaaleykum waa kër Xaadim Rasul maa ngi leen nuyu di leen siyaare di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal xam ne liggéey bi yegg na ci kàttanu sunu borom bi dem nañ ci jàmm jébbal nañ ko sëñ bi ci jàmm jot na ci jàmm sant na bég na ñaan na lu mu nu ñaanal yal naa ko bokk ak yéen lu mu nu ñaanal yal naa ko bokk ak yéen lu mu nu ñaanal yal naa ko bokk ak yéen barke Seexuna Ahmadul Xadim di leen am tuuti lu ma leen di wax itam ndax ñéppay jàmbaar waaye it su fekkee da nga am rak nga bokk ak moom liggéey bi te liggéey bi it la ko yàlla jox bu demoon fëgg buntu ñu ubbil ko te su waaxoo ñëw teg ko ci sama loxo bii ma boole koog la may defar jébbal ko tedd gi te bu ko indee keroog la koy gëj a geesu kon war naa leen koy gën di seereel yéen ñëm ngeen di ko gën di sant di ko gën di ñaanal te kenn ku ci nekk dem ba loolee mbentaal caam di def nga mën lu ko ëpp ba di ko indi ndax bu ngeen ko amee man ko di ngeen ko def barke sëñ Fàllu yéen ñëpp def ngeen ci seen doole def ngeen ci seen kàttan def ngeen ci seen man-man kon li ngeen ci def lu rëy la ci man lu rëy la ci man yéen ñëpp nag su ma limee damay joom waaye ma di leen seeral ni mbenn taala la mu doon def loolee la defaat juróom benn fukki carton yi beñe yu fees dell beñe bu neex bu saf suukar ñaar fukki keesi fur wi ak juróom moom la boole ak dooleem ak wataam ànd ko mati jóob mu def dooleem ak coonoom ànd ko njooro caam mu def dooleem ak coonoom ànd ko faale ñing mu def dooleem ak coonoom ànd ko ndey mbaw suñu rakk ji mu def dooleem ak coonoom ñu ñëw boole ko solo taxawu jàng yi def ci liñ ci war a def ak ñépp nag ak ñépp nag ak ñépp nag di leen gërëm nag di leen sant duma leen lim ndax yéen ñépp def ngeen jàmbaar goo xam ne mënuma la ko nettali wàcc la gépp di jàmbaar waaye fàtt si la muy seen njiit di seen mag waxtu wu nekk la ngeen ko doon jiitale bu ngeen yebam mu yokk ndax moom rek lay def ñetti fan laam bu fajar mooy kaare mu ñëw takk ndigam teel a dem ca waañ ba xoolul lu may def xoolul lu ma gis xoolul lu ma gisul ànd ko ak ndey Xadi Faal ñu ñëw takk seen ndigg ànd ak jéegi ci la gépp nag kenn desut ginnaaw waaye tey ginnaaw ñooñu ñoom ngeen yebal ñu njëkk a jiitu njëkk a taxaw kon yéen ñëpp na ngeen xam ne yéen a ngi ci biir mbenn si la magam day def Poroxaan waaye da ko fa bàyyi ñëw toog Fatigéey bàyyi la muy def ñëw toog ndëkko ndey Matigéey bàyyi la muy def ñëw toog sagar jong bàyyi la muy def ñëw toog te sagar man ne ko sa mbàkkee nga ca waaye defut loolu ndey Kumba Jaañ gorom dafa wasin moo ko tee ñëw waaye ni ñëpp yi def moom la daan def kon maa ngi leen di seereel ni kenn desut moomi si la daa bàyyi liggéeyam ñëw toog kon yéen ñëpp gis naa leen gaa sekk moom maram dikkal na njaaya dikkal na yaayam astu bi tey ca fajar la ñëw kon nag na ngeen xam ne jàmbaar ngeen te la sëñ si la Baay Faal wax nañu bàkk jàmbaar yi ndax yembar yi kon yéen waa Kawlax awma seen pay yaay Mbay Géey sama rakk takk ndigam juróomi fan moom yi ma am Kawlax maa ngi moom noo ko bokk nekk kon yéen waa Kawlax awma seen pay nday Yaasin Ja ku ne xam na ni wérut noo doon ànd dem ba Poroxaan teel naa ñëw ci saayir ak ci baatin jooy sax la ko booleel maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ndey Daraame ku ma ci gisut yaa ngi ci yitte mbaa soxla waaye bis bi ñor na leen kon yéen waa Kawlax su ma limee dinaa jóom waa Ndakaaru seen wàllu bopp la waaye yéen waa Kawlax kat kenn mënu leen ci bis bi jàmbaar ngeen yéen a ngi takku yéen a ngi taxaw jon Astu Jaw Ture ñetti fan bàyyi li muy def lépp ñëw toog xam na ni man rek la am may yaayam jëndew ma kenn Xaadim si la nangu genn wàllu gan gi téye leen di leen ganale
wëlbati ko di tibbub añam di ko yanu di ma ko indil ca kër ga paas sani woo Nguuda Silla moo fa njëkk bégal ma wéttali ma reeloonu jàmmal nu Ablaay Silla bañ na ko ba daa dem ba Allemagne far jëndal ma ab télé dugal ko ci conteneur yanu ko indil ma ndax bëgg lu ma neex kenn jiituwu ko ca bés fa kon waa ci la awma seen pay de yéen waa Kawlax awma seenu pay dama leen di bàyyi ak yàlla bàyyi leen ak yonente bi bàyyi leen ak Sëriñ Tuubaa mi tax ngeen di def mu fayal ma leen koo ci xam ne tudduma ko na xam ne sama xel a fattu waaye yéen ñépp gis naa leen te xool naa leen te yëg naa leen waa kër Caama moomu nekk saam ñépp Faatu Kiné da leen a jiital Màggat Silla xam nga ne sa magam ma ngay def Poroxaan waaye teewut da ko fa bàyyi ñëw amut kenn koo xam ne des nga ginnaaw Faatu borom daaru kenn ku ne xam ne la borom daaru doon def Poroxaan moom lay def kon yéen ñépp gis naa leen xool naa leen yëg naa leen jàpp naa leen téye naa leen te duma leen foye lu ma am ca Poroxaan jee yal naa ko bokk ak yéen ñépp ku ma ci tudd ak ku ma ci tuddut di beral nag yit soxna Taal mii seenu goro di sama goro di seen jabar jàmbaar la lool ci bés bi jàmbaar la lool ci bés bi dëgg la mook Seynabu Milina Faal day jóge Tuubaa ñëw def la mbara def lépp waaye soxna Taal moo nekk te Kawlax te bés ba bésub soxna Taal la waaye kenn mënu ko ca Daba Géey yaramu doomam ma ko teewoon na ñëw lam war a def def na ko Awa Caam duma masa sant benn yoon di ko fàtte bam teewut léppam teew na kon sant naa leen gërëm naa leen ñaanal naa leen xam ngeen ni Fatima Jaw la ko tee ñëw yéen xam ngeen ko Matar ma ngi ko teg ca place ba am ko lu mu koy liggéeyloon digal rekk ko fi bàyyi kon awma seenu pay dama leen di bàyyi Sëriñ Tuubaa mu fayal ma leen xam ngeen ni Ayda Caam mii de bi nu xamante yàggul waaye nun ñi ñëpp réccu nu xamante ak moom as gor su neex a defanteel la xam ngeen ni Ndey Géey sama rakk saa yu bés bi jotee dina takk ndigam dana ànd ak ñam war a àndal def lépp li mu war a def te dara du ci des ginnaaw waaye nag audio bi mën naa ko def benn ndax bëgguma leen koy defal audio yu bari waaye ku ko déglu te teey di nga dégg lépp li nga xam ne moo ci war a am xam ngeen ni waa Pikine day gisuma ku leen masa man du kenn laaw la can masàlla sama yaay booy Ndey Taal Amérique loxo ma njëkk a dikk ci Poroxaan ji mu jox ko Ayda Caam magam te wàññiwu ca dara aji fan boobu day takk ndigam taxaw ci kaar bi yàlla na nga wér yàlla na nga wér te wér la ba nu koy bokkaat di ko ànd Poroxaan di ko ànd màggalu Tuubaa jàmbaar dëgg nga te yàlla ba yàlla neenal sa njàmbaar barke Seexuna Ahmadu Xadim waaye sa rakk ji nga nuy booleel Nogay Beey soosu mu ànd ak Anta Beey moomu ànd ak Seex Ndigal sama ndoom soosu ak maam Seex ñu ñëw la nga doon def aji faan mbaw di leen ko def loo def nañ lépp ba def la ëpp loolee maa ngi leen di xamal ni sant naa leen gërëm naa leen ñaanal naa leen xool naa leen Ndey Taal ginnaaw raay bu ma ko gisut xam naa lu ko waral ni ngeen xam ne yéen ñëpp sant naa leen munu ma nag sax sant par benn ndax dana tax ma juum waaye na ngeen xam ne ku ma tudd te dinaa ko tudd ndax gis naa ñëpp bu nu nuppee nag ba ngeen déglu audio yi dinañ tëjaat groupe bi ci kàttanu yàlla ñaanaat ba nu fekkewaat ko nëgën a déwén ndax audio yi da leen di sonal di feesal seen téléphone te bëgguma lu leen di sonal bu déwénee nu dellu ko ubbiwaat te boobaa mbooloo mi ci nekk yàlla bu kenn manqué te yàlla nañ yokk te bañ a wàññeeku barke Seexuna Ahmadul Xadim na ngeen déglu audio bi lu ma am ca màggal ga yàlla naa ko bokk ak yéen kenn desu ci ginnaaw du seen doole du seen loxo yéen ñëpp kenn ku ne loo war a def def nga ko foo war a taxaw taxaw nga ko
Ndey Awa Seck nag xam ngeen ni fokk dama koy beral loxo ndax Ndey Awa Seck mooy sunu mag moo war a doon sunu jëwriñ nun ñëpp waaye wayaf toy neex a àndal àdduna neex a àndal ci Sëriñ Tuubaa dana taxaw dana wàcce boppam dana la yëkkati te dara jépp ju ma la may moom nga xam nga ni moo la ko ëppale waaye dina wàcce boppam ndax nun ñi di rakkam waaye xam nga ne Ndey Faal Basiru aj 3 weer yu mu génnul këram ñëwul marché kon waxuma Ndey Faal Basiru aj waaye ay doomam rek man aji Fan Mbàkke mënuma leen a fay ndax sama jëmm ji rek ñoo tax ñu yëkkati seen yaay boole maak moom na ma àndal ak moom bu mënul woon leen sax mu toog wéttaleel te lépp loo xam dañ ko doon ne maa lànk na ko doo ko def dama lay ñeebaanu fii ndax dama laa soxla waaye day takk ndigam na ma indi dama koy def boole ko doole mag ak xaalisam kon man mënuma leen a fay dama leen di bàyyi Sëriñ Tuubaa mu fay leen yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla sàmm liggéeyal Sëriñ Tuubaa li muy jëriñ yal na ngeen ko gis barke Seexuna Ahmadul Xadim ndegam mbir mi senn xar laa ko defoon te senn xar sa bi ma koy def yaay Mbay Géey moo indi ay palaatam nu wut suuf sëkkee ko bunt ba lal ca ay basang Mouhamadou Lamine Baara jaar ca jox ma sas wi nii sas wi màgge yal na ngeen ni màgge nii sas wi yokkoo yal na ngeen ni yokkoo yal na ngeen di yokkoo ne jumaay Tuubaa ni mu yokkoo barke Seexuna Ahmadul Xadim sant naa leen de gërëm naa leen yàlla bu kenn wàññeeku yal na ñëpp yokko waaye di leen seeral laat loo xam ne su ma ko waxul woon yéen seen bopp ñi ma bokkal liggéey bi di ngeen ko xalaat tuddal ko seen bopp santal ko seen bopp Jibril Seen mi doy ngeen di ko wax Baay Jibi bu ma ko santul woon te ne ci yàlla sax ngeen xam ne yoyoon na sant ndax xam ngeen ni day jéggi na waru garam ba jéggi fa mu waroon na yem lu Baay Faal di def benn laaw la cat masha Allah yàlla nañ yàlla lafal cat dana ko def ba noppi wëlbatikul la mu séq ak doom aadama yi ci oto bii dana ko def ba def loo xam ne dooleem du ca mën a yegg ndax bëgg lu ma neex rek ak bëgg ngërëmul Sëriñ Tuubaa waaye Jibril Seen loolu ngay jeex di ko xalaat di ko wut ba bi muy tudde doom yàlla dañuy door a wonele yàlla na nga ko gis te yàlla bu ma jéppi te yàlla na ma sunu borom bi kàttanal dooleel ma ba nga am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ba yëg ko say bokk yëg ko ne am nga ngërëmul Sëriñ Tuubaa ndax moom rek ngay sàkku wa dara ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall li ngay wut yàlla na nga ko am waaye sama rakk jiide yi nga xam ne noo bokk Omar Niass muy Sëriñ Niass man de du may wax loo xam ne képp ku geesu xool ko da nga ma xaw a jéppi ndax da ngay xam ne la may wax sama bànneexu bakkan rek laa koy waxe waaye loola nekkul sëriñ di waxuma liggéeyub Porokhane waxuma liggéeyub Touba waaye bu nu àndee ci yoon di dox rek tuwaal nekk sama diggante ak yoon wa dana jiitu fil ko waaye loolu lépp nag dara taxul nga def ko lu may xam ne sa baay bu yàlla dogalee gisatoo ko boo gisee sa taaw baay ut ca ngërëm sëriñ yal na nga am ngërëm sëriñ Niass yal na nga am ngërëmul Sëriñ Touba yal na nga am ngërëm sëriñ lu sama baay bu baax man naroon na dund te fekkewu ko yal na nga ko dund sa njaboot gu ndaw gi yal na leen yàlla màggal barke la leen te ñu noppal la waaye li wér de xam ngeen ne May Niass mii maa ko jur maay magam maa ko yar ndax yaa faat sekk mi naan yaa faat sekk day ay moroom lanu kon fekkee naa ci démb ak tey fa ko sama baay dëjoon ba tey ma nga fa di rafetal rek dara du ko ñaawal May Niass day bokk gonu bokk ba sunu borom bi boole nu far nuy benn ne nurale nu bokk ko seen defe ni man la ak ngone nu xàjjale may day loole du lu ñuy xalaat di ko nattable dafa am te nekk
May Ñas mooy koo xam ne bëgg na ma buy yaakaare ne dama wopp maara day taali mu feebar te li may wax du ay nax de jëkkëram ji mu nekkal muy Modou Sylla xam na sama diggante ak may buy ñaan yaakaar naa ne bu ma njëkkut a ñaanal bu jëtale yaayam man la ciy teg waaye May Ñas yal na la yàlla may loo tooge Sénégal ndax soo toogee Sénégal de duma jaaxle su ma geesoo gis la sama xol sedd guy may mun na sa benn doom bi yal na la tax a jaboot barke Seexuna Ahmadu Xaadim waaye xam nga ne Adama Ñas sama seexi baay yii ak Awa Seex yii kenn demul ñu des sama baay Mbay Xari ak sama baay Omar Ñas bokk ndey ak baay waaye bëggante ga amoon ci ñoom gu raw googee moo am sama diggante ak waa kër Mbay Xari te moo am ci sunu diggante gu wàññi seen gépp sa feetu ba ngay dikk yow kenn bu la neexee yow ñëw waaye dangay ñëw indaale sa njaboot toog sama wet di xembi di ma xool ndax bég naa wala béga dinaa Taala Ñas sama rakk ji wàccel ko ñaari jabar mu tudde ma doom ca ba tuddee xewut Taala lu nekk ci àdduna lu ne defal nga ma ko ba dara du dara su ma jógee indi ay bagaas di lijjanti pay yaa yëkkati alal jox ma ko man duma fàtte démb li naaj wi tàng lépp su ma demee mbir ki laan fu ma geesoo gis naa Taala sama wet Daam Sylla Joor Wadda ko jur man na ni faatoo nga fa jigéen ñaa nga fa waaye keroog bu ma dalee jënd xar yi ak jantu tey nu taxaw gàtt bu ngeen gis nit teg ko rek kàddug daama ca nekk ñépp xame nañ leen mbir ki laan ndax liggéey Poroxaan bi Daam Sylla jërëjëf Taala Ñas jërëjëf di leen xamal nag ku lim di nga juum yàlla dogale noona waaye xam ngeen ni Ibrahima Taal sama rakk ji ma amul lu dul moom fu ma nekk fekk na ma fa lu mu am bokk na kook man bàyyi maag boppam ak njabootam lu ma neex def ci wutaluma frontière Ibrahima Taal yal na nga gudd fan sa njaboot gi yal nañ la noppal te yàlla boo ci wute dara di leen bàyyiwaat nag ba sama xel gën di dikk nu waxtaane li ci des su nuppee nu door a tëj groupe bi waaye waa Lamp Fall di bu ma leen gërëmul du ma score de liggéey bi yàgg na lool te kenn xamu ko xëy na nag wane gi nuru na njëstal waaye loolu taxu koo jóg xëy na sax ndaxam naam njëstal day wax nañ ko waaye man moom ma xol bi moom ma xel mi Sëriñ Tuubaa daal jox na ma am defal damay def rek bu dee njëstal noonu la ko yàlla bëggee bu dee dëggit noonu la ko yàlla bëggee waaye damay def rek te lu ma am def du ma ñeeblu du ma geesu kon li ci des xol bi buur yàlla la jëf ci ma Sëriñ Tuubaa sant dama koy def ci kàttanu sunu borom ak ku ma àndal di ko def kon yàlla na yàlla dolli sutura may nu tawfeex ak xéewal dëgëral nu dëgër ci Sëriñ Tuubaa dund ci Sëriñ Tuubaa sax ci Sëriñ Tuubaa faatu ci Sëriñ Tuubaa Lamp Fall deseelu leen ma dara ma Asta Mbàkke cër bu rëy la ma fi dencal te Maam Jaara Sise mi sama doom daf ciy sonn du ci yàq dara jooja rakkam ji suñ ne man la ñuy waxtaane tey da ciy bég waaye sëñ si la Baay Faal jërëjëf def nga man ndey te waxoo ko danga koo jëf wéttali nga ma
waaye man wéttalikoo naa la ndax ànd ak yow neex na ma lool nga doon sama magi doom yi neex na ma lool te def nga ko te bur yàlla la yàlla na nu yàlla dëgëral Abdou Karim yow laa yóbbante ci jàngkat yi Abdou Karim Jaw yow laa yóbbante ci jàngkat yi jàngkat yi day xorom lañ ci biir cin buñ ci amut du saf dara xasaayit Sëriñ Tuubaa yi ñuy sotti lu am njariñ la ci bés bi ginnaaw bu ñu wàccee kaamil maam jaare yi ba noppi kon maa ngi lay yóbbante ci ñoom def nañ ma yaay féete ak man waaye féete na ma ak ñoom maa ngi leen di sant bu baax maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di bàyyi ak yàlla di leen bàyyi ak Sëriñ Tuubaa te ànd ak moom yéen waa Peextaal nag di sama néegum ndey amuma seenu pay dama leen di bàyyi ak yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ma fay leen ndax demaguma benn yoon geesu te gisuma sama néegum ndey taxaw sama wet di ma wéttali di ma jàppale rawatina na Xujja Taal day jiital ñëpp jiital ñaaña ànd ak ñoom ñëw wéttali ma di ma wéttali ko ñu góor ñi sant naa leen naar Mamadou Taal yéen ñëpp gis naa leen Cheikh Taal maa ngi leen di sant di leen ñaanal waaye naar Taal yore kër gi di ko taxaw di ko saytu jàmbaar nga sant naa la ñaanal naa la waaye Mamadou Taal maa ngi lay sant maa ngi lay ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ak yéen ñëpp barke Seexuna Ahmadu Xadim di ko ñaanal xale góor yëpp nag di ko ñaanal xale góor yëpp waaye nag dafa am koo xam ne dañ ko war a beral loxo li ma ne nañu bàkk jàmbaar yi ngir yambar yi waxuma Faat Jàllo yaayam de la muy daj ak la mu def waaye Daawuda Ba màggalu Poroxaan doo ci ku ndaw ku mag nga ci jàmbaar nga ci liggéeyu màggalu Poroxaan te lii may wax Maxtaar Sylla mii nga xam ne ginnaaw yàlla màggal gi daanaka moo ko moom ak Abdoulaat Sylla mii di rakkam màggal gi nga xam ne lu ci waay def da leen ciy dimbale ak Ndëri Sylla mii di rakkam nga gis ko tey nii mu takkee ndigam le ak lii mu def gis Faat Sylla mii li muy jigéen fas yéene màggal gi kenn du ko ci man lu ñu yëkkati mu tibb ne maa ko war a def ñoom xam nañ ne yow Daawuda Ba màggal gi doo ci ku ndaw ku rëy nga ci danga ci def saw ñaq danga ci def sa doole danga ci def lu ñu yëg danga ci def lu ñu yëgul te nii ngay def ci màggal gi noonu ngay def màggalu Tuubaa noonu ngay def màggalu Kazu Rajab sa askanu kër ndey ak sa askanu kër baay yaa ci dem murit waaye maa ngi lay ñaanal ne sororu Tuubaa tiime nit ku taxaw ci suuf yàlla na nga di tiime ñëpp sa askanu kër ndey ak sa askanu kër baay yàlla na nga doon kuy dimbalee barke Seexuna Ahmadul Xadim yàlla nañ la seen fépp sant naa leen bu baax nag gërëm naa leen bu baax bàyyiwuma kenn bàyyiwuma fenn bàyyiwuma ñenn kulim danga juum mbaa doo matal waaye yéen ñëpp laa gis yéen ñëpp laa xool yéen ñëpp laa sant xam nga ne yow nag Oumy Diouf Lambaye moom wóor na la ni moom yow moom yaay léppi groupe bi ndax tey bu ñu ne Oumy Diouf Lambaye danoo war a tàllal suñuy loxo nga ñaanal nu saa yu ñëwee di nga ànd ak sa borom kër bu baax bi mu ñëw ñaanal nu te booy seet ni daraja jooju nga ma defal ëpp na ma foofu ndax xam naa yaay kan xam naa sa borom kër bi mooy kan kon nag deseelu leen ma dara waaye nag Ibra Cuun Maajoor yow danga am cant goo xam ne danga ko bokkut ak kenn ndax saa yu ñu defee Poroxaan yi ba noppi su la neexee buñ koy jébbal ku tedd ki nga dem lu mu mitti lu mu xat lu mu tànk yaay taxaw ba jébbale liggéey bi ba sëñ Seex Lappe sant nu nga door a génn dem kon yow it jaraaboot jërëjëf sa jërëjëfi bopp waaye soxna Caabum Njaareem bul yaakaar ni fàtte naa la de
foofu nga toog maa fi waroon toog yor sama yaay jooju yor boobu nga ma ko yoral loo waroon na am ci Porokhane ki màggal yàlla na ko yàlla sotti foofu parce que Kaabatulaay waaye nag bu ma santee ba noppi ñii duma leen booleeg kenn duma leen booleeg ñenn duma leen booleeg kenn fee laa koy ber muy sëñ Xaadim docteur sunu sëriñ bi ma ñemeloo di ma puus di ma taxaw di ma dimbali ci sama njaboot ma gënal ko ñëpp mu gënal ma ñëpp ma gënal ko ñëpp mu jël ma dar ma ba daanaka bari na taalibe yoo xam ne nii sama jëmm ji ñoo tax ñu xaw a teg ne sëñ Xaadim lébalu ko ab dof defalu ko ab dof te Mbàkke Balla ay Sadio ku yokku xam nga ku wàññeeku xam nga xam naa fa ngeen ma teg xam naa fa ngeen ma yóbbu xam naa ni ngeen ma def waaye sa doom ju baax ji di sëñ Abdou Bara na nga xam ne fa mu tegu woon démb te bam jàppee sama loxo yóbbu ma ci baayam Mouhamadou Lamine Bara ba tey foofee fa la taxaw benn yoon ba mu rënd mbaa mu darancé noo doon def noonu la def waaye sa rakk yi nga yebal macha allah ak sa doom ji yal na leen yàlla lafal cat sëñ Xaadim docteur bul tiit dara sa waa kër ñi taxaw nañ taxawaay bu raw ba nga doon def bu raw noonu sax munuñu ko waaye def nañ ñu mel ne na nga doon def waaye soxna Xadi mii nga ma féetal muy sama cër am naa 2 fukki turandoo ami soxna waaye sama cër bii bu ñu jaayoon cër yooyu yëpp booleel ma ko benn cërub soxna Xadi Baara bi ci man moo ma gënal cër yooya barke na Ahmadul Mbàkke cërub soxna Xadi Baara ci man moo ma gënal téeméeri cër yeneen yu dul soxna Xadi yal na la yàlla bàyyi sëñ bi ba faaw soxna Xadi yàlla benn mbindaa fan tooge sa place yal na nga gën di jubóog sëñ bi gën di neexoog sëñ bi gën di neexoog sëñ bi ba àjjanay firdawsi barke Kaabatullaahi yàlla bu la kenn yàqal dara waaye sa bokk yi ngay àndal di ñëw di màggal si nit ñu baax lañ nit ñu yaru nit ñu yiw Salimata mii nga xam ni mooy xaritu Maxtaar Silla di jigéenu Maxtaar Silla di ndayi Maxtaar Silla di péete Maxtaar Silla ndax sali noonu mën nan laa fay ndax bëgg xamees na ko waaye dangaa bëgg ba Maxtaar gën a la far sa bopp ak sa njaboot yëkkati cër nag doom lu toll ne doom ak bakkan may ko Maxtaar Silla kon man sali dama lay bàyyi ak yàlla awma sa pay dama lay bàyyi ak Sëriñ Tuubaa mu fay la li ma leen di xamal daal mooy yéen ñii mënuma leen a fay li ma leen defal mooy bàyyi leen ak ki nga xam ne moo yor pay te moo am pay te ñemewut bor dafa amuk pay muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yal na leen fay te ngeen baal ma àq bu baax wax ji gudd na bari na taxut ma mën a wax waaye sama xol rek laay waxe ak sama yëg-yëg jërë ngeen